abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. borom bi nga xam ne moo ñu digal ñu topp alquran topp sunna borom bi nga xam ne moo ñu tere ñu bàyyi lépp loo xam ne luy niru bidaa la sori it lépp loo xam ne day andi fitna di seede na yàlla suñu borom ku wéet la ku ñu war a wéetal ci xol war koo wéetal ci làmmiñ war koo wéetal ci ay jëf di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam bokki jullit yi nañu ragal suñu borom nañu jàpp nañu ngoy ci téereb yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci ñaar yi ci la ak doy nekk ci la njub nekk ci la leer nekk jullit bu ne war naa moytu liy niru bidaa te bokk yi bidaa aka bari tey aka bari mbir yu bare yoo xam ne bidaa la waaye ñu cuub ko cuubug diine cuub ko cuubug sunna te fekk sori na diine sori na sunna lool bokk yi bidaa réer lay andi waaye day andi waru suñu borom lim ñu digal mooy topp leen li nga xam ne moom la ñu wàcce ci yéen mu bàyyi ko ci seen borom loolee du lenn lu dul alquran loolee du lenn lu dul sunna waaye nee na lu dul alquran du sunna bu leen ko topp ndax du leen amal njariñ yàlla suñu boroom ne ku topp sama yoon te mooy alquran du réer fii ci àdduna tey bu ëllëgee du texexe di waaye ndeka na kon ku bàyyi alquran di topp weneen yoon wudul alquran ku bàyyi li nga xam ne moom la alquran digle di jëfe leneen lu dul alquran na xam ne moom réer dikkal na ko fii ci àdduna te bu ëllëgee mën naa dajeek mbugalum suñu borom yàlla suñu borom dig na koo xam ne kii jàpp na sunna jàpp na alquran jëfe ko nee na kooku du réer mukk te itam bu ëllëgee yowmal qiyaama du bokk ci ñi nga xam ne dañuy texee di waaye nag tëkku na it koo xam ne kii bàyyi na fi alquran di jëfe leneen lu dul alquran bàyyi na fi sunna di jëfe leneen lu dul sunna yàlla suñu borom ne képp koo xam ne kii wan nga gannaaw alquran ji nga xam ne maa ko moom dana am fii ci àdduna dund gu xat dund coono dund koo xam ne ci ngëlamte lay dund ak jaaxle ak njàqare te it bu ëllëgee yowmal qiyaama danaa ko dekkal muy koo xam ne day dekkee gumba lan moo tax muy gumba ndax dafa nanguwul woon a yër alquran nanguwu koo xool nanguwul a jëfe it li nga xam ne moo nekk ci téere bi képp koo xam ne kii wuute nga ak sama ndigal li nga xam ne moom laa wàccee ci sama yonent bi nga wan ko gannaaw di ko fàtte ak di ko fàttalu jàpp leneen lu bokkul ak alquran ak sunna kooku de fii ci àdduna dana am dund gu xat mooy xel ma du dal xol ba du dal yaram wa du noppalu fu mu toll it mi ngi ci ak réer fu mu toll mi ngi ci ngëlamte fu mu toll mi ngi ci njàqare baye boo sax nga xool ko zahiram rafet lool muy sol lu ko neex di lekk lu ko neex di dëkk lu ko neex waaye teewul xol ba ci xat-xat lay nekk yaram wa ci coono lay nekk bokk yi bu ëllëgee wa naxsuruhu yowma alqiyaamati ama muy koo xam ne kii bët ba
buy dekki day gumba xol ba day gumba loolu moom la alquran wax mooy li nga xam ne moom la alquran jàngale mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wa naxsuruhum yowma alqiyaama danañ leen dekkal yowma alqiyaama dajale leen nga xool seen xarkanam ya muy xarkanam yoo xam ne dafa gumba nga xool seen làmmiñ yi ñu muuma nga xool seen nopp yi ñu tëx lan moo waral loolu mooy dañ fee bàyyi alquran dañ fee bàyyi sunna jël leneen loo xam ne nii du sunna du alquran ñu teg ko place alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na nañu topp yonent bi yàlla nee na nañu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ndigalam ak ay tereem ci ay ayat yu bare bokk yi topp yàlla mooy topp alquran topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp sunnaam ñaar yooyu de mooy yi nga xam ne suñu boroom dig na ab jaam ne bu ko toppee danaa ko may aljanna danaa ko may texe fii ci àdduna bu àllaaxira danaa ko may texe waaye koo xam ne kii wan nga ko gannaaw it bu ëllëgee danaa ko dugal safara tey fii ci àdduna danaa ko mettital danaa ko teg ay mettit ak i coono ki naqar yoo xam ne du xam fu ñu koy lijjantee bokk jullit yi nit ñaari mbir moo koy sabablu ñaari mbir ñoo koy puus ngir muy def bàkkaar topp bakkanam topp bànneexam bakkanu nit nooflaay la bëgg bakkanu nit noppalu la bëgg bakkanu nit lu koy bégal dong la bëgg bakkanu nit day mer bakkanu nit day soppeeku yenn saa yi bakkanu nit mer ba tax la ko yàlla digal du ko mën a dégg du ko mën a xam bakkanu nit dana waral nit ki suñu borom digal ko du xam lam ko digal du ko dégg ndax du ko gis bu ko defee su boobaa day tàbbal boppam ci bàkkaar ndax lan xolub leer moo fa nekkut waaye xolub lëndëm moo fa nekk waaye bala muy xam ne moom mii kat ndeke ne bakkanu nit moom la toppoon bakkanam la toppoon ak bànneexam day dem ba nga xam ne bànneex ba dal na bakkan ba daal di dal mu daal di xam ne moom mii day nekkul woon ci aw yoon moom mii day nekkul woon ci ak njub mu daal di yedd boppam xam ne moom mii kat war naa jéem a tegu ci aw yoon kooku day am na sens waaye nag ki nga xam ne it day def bàkkaar boo xam ne moo ko tey xam ne ne lii bàkkaar la waaye bakkanam moo ko ca bàyyi ak bànneexam ak àddunaam mu nekk ca ba mu yàgg ak faatu dikkal ko su boobaa kooku ñàkk na àdduna bokk yi ñàkk na alaaxira kon mbokk yi nañu delloo suñu bopp ci ndigalu yàlla te tënku ci nañu delloo suñu bopp ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tënku ci caaxaan yi bari na lool yëf yi bari na lool yëngu yi bari na lool te la ca gën a bari bàyyi leen xel ne du sunna la ca gën a bari bokk yi du alquran waaye bakkan ak bànneex rek la اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf